Kasumay TV légui na tay ni ngi fi sen émission découverte ni wara dalal lu bess tak fi nga xamne moy marché jor dinañ taxirlu di waxtaan ak suñu natonga yi nga xamantene ñom lañu dajel fi ni nga xamantene ñol lom lañu jankontel ci sen liggé ak ci sen préparation autorité ko ne xamna ne ko tege 2 jours ci def inshallah ta dekk bi ñepp ñi ngi jog bu soba yaana ci marché jor ñi ngi taxaw ak ko xamantene ci garage bi le client la wala nagam chauffeur la dinañ ci xam dara dañ koy baye mu nuyu ñuko ci tan señ ñi ngi lay nuyu nga fatalu ñu tour bi ma leni fay nal bacci fay a 57 garage jor yof ci parcelle assini station jor señ ñu dañu ñewoon fi pour dila laaj ba xam yeen jafa jafa yi ngeen jankontel ak julli bi di waji ñew nagam passé soppi na wala soppi wul waaw jafa jafa transport mom yaakaana na fepp la mom ci walu embouteillage bi fepp mais ñun mom suñu transport bi ñi def fi jor ak yof tri bi ñu nekkon fa lañ nekk ba légui bu fekke tini dafa am passé 150 am passé 200 lu ko dalé jammalay ba jili mbay ba crossman line fa la 150 yeb bo agé bir yof marché garage ñu sama fofu 200 yeb ñom événement bu mëna am bu nekk rek ñun mom duñ yok passé ak moment bu mëna tollu nak mom dañ koy jaay té même bu appel yof ñëw sax ci prix bobu lañ koy fixé parce que final ñoo yagal ñom xam nga ñu min ñu torop comme ñu def dara lu du baye pas fofu ñu julli nak mom ah gis nga comme ni ni rek comme tabé affaire mom yaana covid bi mom mo kala lepp ba taxna da na gëna neex ni quoi mais téwul ñi ngi sant yalla bu baax nak ñu ci sant bu baax parce que ñi gis suñu bop ndank ndank mais da na gëna neex ni nak wa wax deug yalla ñu leen bëgg laaj rek naka ngeen def ba yok pass bobu boko leen ci ndax dañoo sétlu ne chauffeur yu bari bu événement jotté dañu yok seeni pass ta dañ ci déggo naka ngeen def ba déggo bobu am seen biir ah nit du tax ñom ñu ki ñok seeni pass peut-être ñoo xam mais bu ñëwoon wax ak ñun ah ñun dañ leen fekk ci liñ bëgg wala balañ seen fekk ci ñu xol bi ñu waxtane ak ñom vraiment parce que suñu sañon dal ñun ñëpp ñoy déggo ci même cadeau waaw yaaka liñu gëna intérêt dal mom lén la te xamna né su gaay sama bokk chauffeur suñu déggé cadeau bi dinañ ci appliquer parce que buñu ñu koy lancer président bi nga xamné mu mo fi nek ñu Macky Sall ñu manam calendrier ci bopom ñu ki ko ñu régler ko bu sañon tay ñu tay parce que calando tay amna ñoo xamne client taxi lañu xamne client tram ñoo xamne client calando lañ ñun bañu ñu fay ay droit buñu ko imposer rañu def ko muy garage bi jor yof muy padwa muy parcel casbah muy pikine ak mëna don buñu imposer droit rek ñu def ko vraiment won nañu mëna bolé fa ñu jox suñu bop wala tay président bi gess ñun tay ji ñu jox ñu ay auto yu bax yu mu ci ajib yo xamanteni tay suñu ci zé bi ñun am nañ zé garage bu mag la amul garage bu ko xamul ci suñu ci Sénégal amul garage bu mag la parce que garage bi ñun dañu am président am chef de garage am trésorier am suñu compte am lepp fi képp ko amul permis do fa dawal ñay dégg bala fa dawalé da ngay am carte membre so bëggé ñëw bok ci gab da ngay ñëw adhéré à 100000 francs su xew amé ñu mobiliser wu jappelé la gën ci caisse bi jox la ñu gënté ñu dëcc ñu ci ak lu mëna doon dañu am social am lepp bo fébéré lañ lay taxaw kon tay war nañu mëna gëss ñu parce que am nañ passion mais ñu jappelé lañ am dëgg la señ bi wax nga lu am solo war nañ leena mëna gëss ñu fatalé ko ci ci ginnaw touti amono lu fi xewon muy corona bi nga xamné taxo nañu lak ci seen station bi lu bari ndax lool indul leen ci seen liggéey ak jeexatal ah waaw lool mom ñepp la indi jafé képp kuy def transport ko dina la jafé parce que ñepp ñoko gissando ni ci réseaux sociaux ni ci télévision yi gaay giss nañ ko ah amon na ay jafé rek mais sant rek waaw du ko jaayante rek xam nga bañ def lo xamni suñu borom bëgg ko wala lo xam dañ la koy xébé ci lo ko yabé xey dem di jël doori war rek après moytu mais duñ bok ci nga xamni dañuy yaq parce que yaq baaxul parce que vraiment bi yaq bi amé tamit xawna ñu tousé ben moment parce que buñ sañon tay lolu am waaw surtout bi nga xamni moy station jor ñu nak ñom ñoo fi bok nek wax deug ya ñu nak suñu dekkando yu baax ñu yaatal ñu kon tay buñ amé métrique bobu ñu dañ koy bok ak ñom bok ak ñom nakar bi nekku dara lo xamni neex nañu parce que mënu ci dara nak dañu bokk ñom nakar bi rek yaq mu baaxu ñu wa mais nañ xol li nga xamanteni mo moy defar ñu waxtaan ci bo jibo ñi nga xamanteni ñu suñu kilifa nek ci jitté rew mi ñu waxtaan bo jibo rek ñu am suñu ñu déggo dal parce que ñun ñoy ndaw ëlëk wa ñun liggéey rek lañ gëm liggéey lañ bëgg aussi ñu jappal dal lañ bëgg bëgg suñu njabot wa
waaw comme niñ ko waxé rek bonay tay moy magi ëlëk ñu gis né lool tamit jametti won na lool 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 ni ci jaay ak ñi nga xamantene ñoo fi yor ay auto di fi déparer ana lan la état dimbalé lan la leen état dimbalé lo xamantene ta nga ci seen bëtt waaw ñun mom so xolé tay amna suñu auto yo xamantene tañ ñeen seen paradis avant ak arrière nga xam nga ñoo garé won dawuñu sax yaay mais ba tay gisunu dara waaw de yalla mu gisunu état sét suñu ah ñu ne ñi ngi tok japp yalla rek waaw nga xamne yakani auto mom ko auto jambar la ngay gis ko ben nit bu jënd auto investi ci xalissam dess ci ñew jox ñu liggéey mais tay bu ñaxé auto ah amuñu fene fuñ ko mëna jëto borom moy dem deub debar xalissam rek ñew def ci joxale nga dem liggéey mais met na trop mais suñu sañon dal état gessu ñu dal waaw ñu transport ñu corona bi fi jall manifestation yi am yépp amul ben niveau bo xamne ñu sét ci ñu jëg ñu dal mais ñun ñu ngi tok ci ñoko dal di liggéey suñu liggéey japp suñu bop waaw ñu ngi tok dal ndax yaakaaroon tamit état bi amna ko fité togal muy maire parcel ndax sét na len mom wala def na ben acte bo xamantene war na na ni indil na len dimbal yeen yi nga xamne yeneen ndaw yi liggéey ci marché bi waaw maire parcel bi moy Moussaji ah Moussaji mom wax deug yalla ñew fi ñun Moussaji liñ sét ak mom moy jamal salam waaw moy mom parcel mo ñu jité ñu ko nekk rek mo fi am mais nak fi ñu taxaw ni ko xolé tay bu nekk ton ak mom bu ci taxaw man anduma kenn nak waye bu nekk ton ak mom ñu ci taxaw mais ba tay gisunu kenn ko xamne indi benn dembal ñun duñu ko dembalé ci garage ñun gisunu ko ñun lepp luñu dundé rek def ko suñu poste ñu ñoko liggéey suñu bop parce que fi ce vol da am nañu doxé fi garage bu koy wax ñepp diko dégg ñun dafa am nañu doxé dañu organiser wu mobiliser wu ku ci am auto da ngay dawal ku ci amul auto ñi nga xamne yoro ñu ñi nga seen permis mais amuñu embossement tay ñi ay siru man ñi du siru man dañ lay ñew nga monter ci arrêt bi 4 personnes 8h ba 14h 4 personnes ñu monté auto bu yeb di nga joxe ci pidrum bu day auto gan bu bokku ci gaabi di nga dagg ticket di nga joxe mandat 100 francs su 14h jotté 4 personnes yo dañuy seddo mën nga waccale 6000 wala 5000 ba 4000 sans dépend ci arrêt bi ni muy doxé après yi ci lool ñu jotté liggéey mais ben 20000 wala ben 25000 ñu gënë 2500 do ko ci caisse légui benen équipe day ñuat 14h ba 20h ñu 4 lay doon ñu buñu liggéey paré dañu yëg ben 2500 do ci caisse li ñu ci def yëg bu seen kër bu su way ñamalat ñeneen non lañu doxalé mo kon ñun xaru ñu état mais buñu ñëwé pex suñu ñu ah ñu gëna bolé ci luñu yor rek ñu nekk bolo nekk dañ lool la rek wa mu melni dañuy wax nan bala ñu la yobal dañ lay fekk ci woon bi ki lim wax amna solo lool xaaruñu kenn ci dara ñi ngi gor golu wol nañ seen doole ta defu ñu len lu nakari yalla wala lu len seen diina mayul rek defu ñu ko dañ koy baye mu tagato ñu ngi lay jaajeufal bu baax baax ñu baye la nga wax sa den ñeul kaddu wa sama dañal kaddu moy sefeur yi ñu am discipline gëm seen bop dañay deg dañuy dawal yermande ci client yi ñu client yi ñoñu fi baye da nga dajé façon client bu nek mais yaay am compréhension xam nga gëm sa bop xam li la fi baye set simuler am yar ak teggin man lolay lancer on bok sefeur parce que lolu parce que sefeur kep ko yab rek ku nek rek manam sa ñak respect la ak sa ñak situation sa bop ngay gëm sa bop parce que beccam sefeur métier bu noble la sefeur yépp nak tara bet taxi bet ngala do bet ñep métier bu noble la dal waaw lolay lancer gaay dal di ñaanal gaay yalla meñu koor jam nangu suñu koor yalla yobni ci koor te bi ñu fete ko jam ak sa ta tal ko sa sey na ba borom do amin ning dem ning lay balu ak di la ñaanal kon tak jam dañuy daal di jall ci kenen wa kon sama mbokk dañuy daal di woyé liggéey bi dañuy jall ci benen ndaw so xamantene soxna la mom ning ko fekk muy jaay nañ ko laaj lan lay jaay ak yeen defa defal ak jankontel soxna si ning lay nuyu ma ngi lay fay yaang ci jam bi dafa mel da ngay jaay ay ki affaireu jigen yoy non de ya ay fer nice fer lay wala fer lay jaay ba jaay bi mi ngi avancer bu baax baax rek ak koy tegi ni ma sa mo dafa xawa deugal mom amna fer bi ni dogo jog bet jamane yi mom neexon na mom afa fer way jamane yi mom metti na lol ma sha Allah waye nak ni sante yalla wala yalla may nga fekke ba tar rek way netti sante yalla baax ma sha Allah mom jaay bi mom tout rek gënon na neex way leg mo tout rek gënon na neex deug la ñi ngi sante yalla moy baardu am solo sante yalla ndax fekke nga ko di ko netali ni len laaj ba xam yeen seen jaay ci rewmi la yam wala da ngeen di jaay di genné rewmi diko yob ay ngin mom ci rewmi rek lañ yam fi mom dakar gi rek lañ ma sa lumay da leni wër
mars samedi mars dimanche ak mars jeudi ak mars lundi dañuy wër rek lu ci am rek ni suturo mars hebdomadaire da lañuy wër lu ci am ni suturo ko di daan sen doole ndax maire bi mi ngi leen di jappalé ci lu bëré bëré yeen wa mars bi ah fayé dama metti ba fer bu amé mom mais mom ah gisagun ko dé way tanana dé mais nam ni baay ngi taxaw ndax fi kenn fi taxaw ta fi ñu fi taxaw ah fi mom kenn fi taxaw mom way ñu ngi baay ngi taxaw événement mom bu ñëw dañ ngi baay ngi taxaw mom way bu dé événement mom da ngay xol côté yu ngay taxaw yu ngay jaay way bu dé événement mom fu la neex ngay taxaw jaay rek ñe sew yu mu melni kon corona bayéegu len ba légui ñu bayé ko rek mu tag bo wax den neex waxam den neer mo wam a corona mo metti wona to way sante yalla rek so dé ba kay netti mo da ngay sante sun borom nga xamni ñu jaar jall rek la ñi ngi sante yalla ba do la ko santat ba nga fekk ni ko da do la sante rek ba baax wa ñi ngi la jaajeufal bu baax baax dila ñaanal yalla yalla indi xéewal gi wëssëk gi yokku ba law ba law wala wala ba jëmono ji changé corona bi dem yobbu ay mbiram seen chaîne kasumay tv ñu dajawata keneen ko xamantene dafa melni mom client la nañ ko déglu xol lu ko fi indi ñi ngi lay nuyu ci ma ngi lay fay soxna si ala koor gi dala japp wa gis nga koor gi mom touti rek ak liggéey bi tamet may so waaj ni gis ngeen ko ni lol la accord gi ni bo wacce mom affaire yi energie bi day wagneeku mais yaangi wadjal korité gi wa man kay wadjal nak touti touti mais korité bi tamet xam nga ni en général xalé lañuy gëna préparer wa xalé dal mën na né ñom mom korité gi da wa mu melni yow am nga esprit de dépassement bi nga xamantene si xam nga ni xalé ñoo wara mom korité gi malgré que daw korité wu nam nañ korité nam nañ événement mais tamet bu mu tay ñu bayé ko suñu doomi ñu bëggoon rek nga wax ñu en quelques mots rek lan ngay ñaax sa mbokk jigéen nga xamantene ñom dañuy xëccu ko rek ak xalé da ci def ba ci def lu mënul ah sama mbokk jigéen ni ma ngi leen di ñaax di leen xamal leen tamet il faut ñu jappalé seen borom kër yi ci yenn dépenses yi inutile comme korité bi dal ak liñu joggé ni covid bi tamet ñu wañi dal yenn dépenses inutile ñi défar suñu doom yi bëggal leen dal wa n'empêche ñun mën nañ def suñu bu sew wa lol da la am pour conseil sama mbokk jigéen ni lay jaajeufal bu baax merci beaucoup enen na ak benen grand bu ma taxawal go xamantene mom tamit commerçant la fi ci marché jor dañuy tataan ay cadeaum laaj ko ginaa bu mu nuyo lan lay jaay mom lan ci lan lay yëngu ci marché mun ma tuddu dem jaay ma nga jaay ternik yi quoi ternik yi la jaay ay dal nga jaay seen walum jaay ak waccay ko rek yeen jafa jafa ngeen ndiyan konter non esaini xamna ñun li budul événement sax ñun mom lañuy jaay bu nekké dal yi mom budul événement yépp ñun mom lañuy jaay mais comme actuellement bi heure bi ni ñom dañ koy séral bu ñëgë ba da nga doon jëndé ay 4000 5000 mais sax da la koy jaay 5500 wala 6000 mais client ñom dañuy comprendre quoi dañuy xamné événement mo jot mo tax ñun dañuy jëm xol ñu leen ko wañilé rek pour mëna jëndal njabot quoi ndax ko am 5 dom wala 6 bëgg jënd dal 5000 ak dëkk bi nu melni corona bek problème songu bi fi amon dëkk bi yëngatu ak confinement bu ñu joggé xam nga lool xaw metti quoi motax ñun ñoy dawul compréhension jëm wañi dalé pour njabot gi mën ci am li nga wax amna solo lool ndax tamit suñu yaay sonn nañ lool ta ñafa am ño xamantene dañuy solo lu ëpp juroomi ndaw ta lool day metti ci ñom ñu bëggona xam tamit ak yan jafé jafé ngeen jankontel manam fi ngeen nekk ndax duñ leen faral di déplacer di leen naan jug leen yoon bek yoy ndax yeena nga jaay tranquille comme ni ngeen ko bëggé waaw deug la ñun mom fi mom bokku tak comme ñun nekk ñu ci bir marché quoi ñu ci station bi lañ ñun buñuy waxtaan dañuy dem ci gérant bi ñu ne ko ah mu may ñu fi ñu liggé ndax ay ndaw lañ quoi sacc ñu fi ñu bu leew ñu dugg ci sacc ak di agress def yoy yépp bo fekk ñu ci légui dañu ñëw fi pour daan doolé mais ñom dañuy dawul comprendre dañu xamna ay ndaw lañ xam def nañ buñ leen dugg ci galé dé ci mbëk bi xam yoy yépp defu ñuko dañu ñëw pour liggé bañ xam rek moy lolu quoi jappalé na suñu wajur yi ya ma gëna xam jappalé wajur yi ñëpp dal ya moy lolu dal liggé bi mom dafa yaatu fi quoi fi mo amul ben problème mën nga fay liggé ba waj du am ben problème do am égré do am kenn du agress kenn du laal kenn dañuy liggé ba waj du am ben problème quoi ya ma gëna xam mu melni dal kon problème mu sécurité yeen joy walen ko non non ñun joy ñoko bëgg di jodé station bi dañuy tal sen lampe quoi ñom mom nit ñu bax la ñom mom ñu yaatal nañu fi quoi bu ne ko ñeneen man ñu dakk ndax dañuy xamné ñun ay ndaw lañ dañu bëgg dara quoi motax légui fi mom dañuy fi xajal na ñun budul événement ñun fi lañuy jaay budul événement ñun fi lañuy né fi lañ fi ñun dal suñu teranga fi la nekk dal motax kenn duñu ko yaqal ku ñew bëgg ñuko yaax ñu def ak yow affaire kon mu melni kon ñom ay place fixe lañ ñoo la ñi ngi daan sen doole xaaru ñu nguur xaaru ñu maire xaaru ñu kenn ci dara
dañ lay baye nga konna sa jaay rek ñing lay jaajeufal da melni sa client ya ngi lay xaar suma paré na ñew nga jaay ma dal wa mbokk ni lañ koy defé sa su nek rek ni lañ koy defé sa su nek di len bëggal di len nil ay information yu ngeen soxla yi nga xamantene mom ngeen yitéwo ci heure ak temps wa ñing fi marché jor nak ku ne xamna ni marché bu mag machallah tay ñi ngi sant yalla dal parce que ku gor gorlu rek yalla day wone yoon dañuy daal di jall xol leneen ci biir ak fenem ba tay mbokké ñi ngi fi ci marché jor ba légui gennagu ñu marché bi ñi ngi gis lu nek ñi ngi déggal leen tay na ñi ngi fi sok ben soxna so xamantene mom tamit day daan dolem ci walu événement bi li nga xamantene soxna yi ñom lañuy wër dañ koy baye mu nuyo wax ci turam ñu daal di jall ci waxtaan bi soxna ñi ngi lay nuyu fay na leen bu baax tour bi naka la douce douce meng douce meng ci marché bi ngay liggéey wa fi la nek chaque année fi la nek bu ko na xam lan ngay liggéey damay pose ongul sil ak crayon tatouage yep lañuy def ndax seen liggéey mi ngi dem kanam bu baaxa baax ba ndax fi ngeen nek arrange na len ak nit ñi ñi clientèle ñi ngi ex ñi ngi exé bu baax parfois rek dañuy jéki jéki ñew xumando parfois ñep nit ñi dem ba paré ci tali bi lañ nek comme marché bi parfois comme comme bu dé événement dafa am dañuy mayé légui buñ mayé ñi la fi jitu ñom dañuy jëm yow buux la ci tali bi gisoo fiñ tok dañu nek ci waytaay bi sama morom sama mbokk jigéen bu gon nañu laaj tam ba xam seen liggéey donc do ngi jangante ak ay jafé jafé mu melni ngeen defal ni dara liñ ko defal neexuko muy ni la ay wax ay problème wala yoy non wa lol day am da ci am parfois nga poser ni muna la coupe carré la bëgg wala benen nga defal ko ba paré muna la tolowul da ngay obliger defarat ko wala nga dind ko jël dissolvant dind ko da lol da lay tardel dal amna mom wala nga créer ni ba paré muna ma bëgguma li li la bëgg da ngay obliger dind ko lepp nga ci dal metti na dal waye noy def amo nenen te mën nga liggéey bi ba paré da ngay def rek ta yalla tax djéma am dara yobbu ko ndax do fara do dem ci benen marché comme marché louma yi di dem ci yenen marché pour nit ñi di la fa fek non non fi rek lay poser chaque événement fi lay nek wala bu amé ku bëgg pose so ma wowe man ma def déplacement demal dem défaral la wa mais bu dul lool duma dem fenn marché jor da la tam ñi ñep fi lañuy tok chaque année ndax seen pose yi nga faral di yok pili bi ndax lim leen di jëlal ci temps lim leen jëlal ci jafé jafé ak bo defaleen li la ci fek ak yoy yeb ndax yeen nga fayé ko lu ko jar wa ça dépend ci nit ñi nak li ngay défé 2000 sa nit mën na ñew nga wax ko 3000 mu tok nit mën na ñew nga wax ko 2000 mu wañ lu témèr fay 1500 da ngay ci dal nit ñi dal yemuñu parfois nga dal ci parfois nga perse lool la mais metul dal ma sha Allah wa dañuy faral tamit di gis len lo xamantene ci nit ñi ngi koy ñaawlu moy ñi nga xamantene dañ lay défaral dara ci sa bëtt mu gañ la wala dañ dut man wala bok li ñi def dañ ko dañ lay bolé ak ndaw yi ñi nga xamantene dañuy jang jox la sa bëtt mu défal la lo xamantene neexala mën nga cey jël jangoro ndax loolu yow musula dal ah amna ño xamni mom ma riro loola day du sa liggéey ñom daal nañu gis nit ñi di pause ñu xamne amna xaaliss ñu ñew risque bu ne amna ci amna ño xamni ñoo mënu ñu ñom ma riro non do ko lañ mënu ñu dañuy fekk nit tok rek ñu ñew ut matériel yi daal di ñew tok wala nit di la jappalé gis né xaaliss amna bu suba day ut ay bagage am ñew bëru lepp nga ci daal risque bu né amna ci mais amna ño xamné xamnañ ni fi ñi tok fi mën nañ ci ñom lañuy dem waye amna risque bu bari mom risque bu nek nek ñu ci mom ba yeen nga moytu bu baaxa baax la yaqale kat ak ban insécurité bi ñoy laaj ba xam fi do guddigi da ngeen guddé wacc wa dinañ guddé wacc dañu guddé wacc comme ni nit ñi ñewaguñ dañuy xaar fi wak ndogu su re nit ñang fi dem fi nek baye 1h 2h bu dé amul ni nak dañuy préférer ñibi bu suba comme buñ né suba la événement dañuy fanan dañuy yor ay lampe torche yépp dañuy fanan ba jouru corridor bi ñu doga ñibi ku ci nek dem ñibi non la ñu ay jamma talib ñu nek ni rek moy problème bi wa fi ngeen nek dal mo nekul place bu baax dal ndax da ngeen na jigeen parce que dañuy pousse ba ñu wacc talib yi te xam nga rek gisso dañuy yor place bu mag légui yow ñu jëm la pour nga wacc ci suuf te woru ay jigeen leen comme ñuy jëm di la arranger nga xoba jégué tuti duñ ko def dañ lay jëm pousse ba ñom ñu installer installation bu baax do ñu wacc la talib wa yalla baax na dal dañuy sutur lu rek man mi yor na jëkër mais té wul mom lay def man may def man dal bëgguma tok dal man xawma lool avant may am jëkër ba légui liggéey rek la xam lool mo tax lool la kër ñaara ko yor surma njabor gi nga xamantene da ngay def sama ron def ñing lay jaajeufal dila wax nga tagu tok wa contane na bu baax di nuyu ñepp nuyu wa marché jor contane nañ dal na client yi ñew na gisaguñ kenn nañu fu ñew ñu defal leen lu baax merci beaucoup
ni ngi lay jaajeufal am jek jekal di defar ba mu baax ñu fekk fi gi tam mi ngi defar mom tam mi ngi ci liggey bi soxna ni ngi lay fay soxna ci da mel yaang ci liggey bi de waaw ñu ci liggey bi ba li ngoy fayeku cherul rek non dañ ci def xewal baye na ngi baye xel ni nga xamantene ci dañu juk ci seen liggey da bokku ñu ci moy ñi nga xam dañuy tek seen temps tek seen matériel ta mënu ñu lañu def dañuy yaq seen liggey nak dañuy yaq farfaan yaq karamu jambu defal nit lo xamantene neex ko ndax yeen xamé nañ leen ci liggeen def bu baaxa baaxa baax wa lool mom xamé nañ ñu ci ndax ñun yaq nañ fi def nañ fi presque 4 ans lool mom du yaq ñi ñew di bokku juk ci liggey bi parce que lañuy gis bi ma bor gi bu ñepp jogando ñepp jogno dañu xam ñi ko mëna ak ñi mënu ak ñi ci yaag mais puisque ñun yaag nañ ci ta xam nañ do yam suñu ay client personnel yo te nañ fekk ci fi ñu ci baye xel bu baax lool mom mën ta ñak nak mais ma ñu ci baye xel dal ba client ñi ngi ñew bu baax baax wala ci kanam tuuti lañuy xaar wa instant yi mom mën nañ la tané na rek dañuy faraat ndax comme que liggéey bi commencé gul ko comme que liggéey bi commencé gul fu nekk ni faraatu la da yi fara tak takale ba kero muy commencer bu baax wala da ngeen di fanan wa di lañ fe mais bu dé ci ay 2 jours la yi commencer fe ñi ngi won di waxtaan ni mu mané da ñu bëggona xam ba xam client yi commencer ñoo ñew bu yagg wala ndax korité ak da bi dañoo sétal la daw danaka korité gi amul won ndax ñu bari korité won fi ndax dafa tombé cour fa am ñu bëggona xam ba xam sétlu nga ci différence ren wala sétlo gok wa li fi amone daw rek xeyna nak taré na ren ndax ak corona be gi xawon am yoyu liggéey dina xawa takku suuf mais gëm nañ ni bi mom inshallah yalla na def xew wala yu faratu rek inshallah yalla baxna ba ba gi fi ngeen juugé di xeyss fi sori wul rek non amna ñu juugé fi sori nak mais ñun mom fi lañ dëkk parcel kon sori wul baxna kon ñing lay jaajeufal bu baax mbokki wa mbokki kon ñi ngi fi batay ci marché dior du ñak nañ ta xër tuuti xol ba xam lan lañu dajewat ndax luñu dajalat lo xamantene ci xam xamé du doon ben liggéey du doon ben kenn ko nek li ngi leuf indi bokul ndax ñi dañuy jënd ñi dañuy jaay ak ku nek ak la ngay jaay comme lañ ko sétlo na bo ba légui nañ ñi ngi xol ñi nga xamantene ñi ngi jaay fi ci marché bi ñu su bari ñi jafa jafa yi ben la muy place bi ñu tok di jaay talibé la sétlo nañ ko ndax suñu taxaw tali yi rek auto yi buñu moytu dañ ni mbëk amna lo xamantene ci ñom def nañ ko ñi ngi gor gorlu leen wara dimbalé moy ñi nga xamantene ño leen ëppalé xeyna ni jité maire yi wala ñi nga xamantene moy président Sénégal nga xamantene dañ leen wara taxaw baax baax rawté nak Massa Dior bi nga xamantene fi liggéey dañu son lool juggé ci rupture bo xamantene ci ñëpp technique seen bëtt corona bi dal seen kaw ñu lak seen station té ñu gor gor lu baax ba ex fi ñuy ñaan ñu jappal leen baax baax ba ndax xalé leen ta am nañ jom dañ dina jaal ci biir paré guñ ak seen émission découverte sama grand frère la moy Tafa Kapo man may tiat borom marché dior kuma deggul xamna ma Tafa ngi ni borom onguli lola la mëna xam dal yeen nek fi di jappalé sen mak ci liggéey bi wala yeen sa soné fi ngeen né wala événement bi rek mo leen fi indi non même pas ar bi ñoko bok yag nañ lool mo ñu jangal tay métier buñu mélé ni yalla mom tay buñu déggé ci ay walum pose wala sin yalla mom Tafa Kapo yag nañ ci trop ñu bëggoon xam tamit ba xam liggéey bi mi ngi dox nank nak korita bi gis nañ ni ñaari fana ci dess bu neexé yalla dañuy sante yalla bu baax dañuy sante yalla bu baax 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 ndax liggéey bi yag nañ ci waye ñu ci gis suñu bop ka ma sha Allah tabarakallah ñu ci gis suñu bop bu baax comme liggéey bepp amna lo xamantene nakar lay doon wala jafé jafé lay doon wala problème lay doon ñu bëggoon xam yeen jafé jafé ngeen jankontal ci seen liggéey non dafa nek liggéey bi nga xamantene ar la da bo nekké ci art sénégal di nga dégg lu ne
ñu nek ay ndaw ñu nek li nga xamanteni dañ ko bëgg am feeng li nga xamanteni manam ci dérèt la nek nga suñu mag la suñu grand frère na mo ñu jangal métier bi yag nañ ci métier bi lool waye art bi lu ne ngay dégg da nga gis client yi nga xamanteni moy lool il faut nga acquérir len ku ne ngay gis muy guddii muy bëcc ku ne lañuy gis ko dëgg yalla fa jamm rek ba xam seen marché bi bari wul ay insécurité insécurité ba xam bari wu fa ndax gis nañ ni yu bari ci yeen da ngeen di fanané ligé wala ngeen di guddé wacc ñu bëggona xam ba xam seen karangé dal ñi koy sam bu baaxa baaxa baax deug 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 fa deug yalla ñun ligé lañu am wacc xam nañ suñu heure wacc waye lélek xam na buñu nekk ci événement fa deug yalla boy dañuy tarbéru nek ci job bi dé metti lolu doga bi dafa metti dañ tok suba bu ngone nek ci sili ñi nek ci posi ay fa deug yalla dañu nek ni nga xamanteni dañ ko tam ba paré dal tam nañ ko dal xam lo tam rek après ben instant du la déranger ay fa deug yalla nice liggey wacc lañu xam fa deug yalla bu batay ya nga nan liggey wacc lañu xam te suñu liggey dañ ko tam ñu bëggona xam ñaata at ngeen ci nek bu batay ah mom mu nané mom mu ne ci nek ay 2 ans 3 ans fa deug yalla waye senegal ñepp ko xam ñepp ko nawlo man mi nga xamni dama jangal métier man mi chat sa dama ko nawlo tay mo duggal pause yalla mom man artiste la dama fecc te dama gëm sama bop da dama xoni lepp art bi la non la demé fa deug yalla ñuy am jam ndax do len faral di am ay client yo xamantene ci dañu melni man dañu bëri problème dañuy dañ len defal dara ñu ne dul doñu len li neexuma dindi ko indi fi ay problème ak yoy non wala ngeen def ba ci biir ñu dañ koy baye ñu indi len ay pertement ndax yoy du ngeen jangonté ak mom yu bëri non lolou mënu ñak lolou mënu ñak ci ligéy da nga gis ki nga xamanteni bu jangul tay du mul mom mi nga xamanteni mo nek suñu patron dafa jaar fu metti ba tay yalla tax bo déggé capo capo dafa am fu mu jaar ndax xeyul rek ñu ne ko capo da nga wara pause dafa jang métier bi gëm ko tarbiwu ko té ñun en fait biñu amé suñu client bi xamanteni yag na suñu ñun min nañu dañuy jëma géré waye buñu amé yeneen client ay débutant leen ñu ngi koy jëma géré nante apprenti ñu mëna liggéey na liggéey ñun ñëpp ko bok fa dëgg yalla ñun ñëpp ñu ci gis suñu bop nice ñi ngi leen di encourager bu baaxa baaxa baax da leen ñaan tamit fi ngeen japp fofu la bu leen ko baye xana dañuy jall ci benen point bi nga xamantene bëgg na ñu waxtane ko ndax jor ku ko tuddu xamne amon na ay jafa jafa fan yi ñu wessu talon na station bi jaay kat yi togon nañ ak diir jaayuñu ñi fi daan seen doole togon nañ lu yag liggeeyuñu auto yu doon daw yu bari dawatu ñu bëggona xam bañ joge ci lool lan la leen état bi dimbalé wala lan la leen maire bi dimbalé ak ndax yeen seen biir yeena dimbalante wala wara amna ku leen dimbalé ko xamne ci état bi la nekk ñun fa deug yalla yalla def na ñun dañu am conseil am ful am fayda yaakaaruñu ci mindeef yaakaaruñu ci état ndax luñu def ci ñun la juggé tay heureusement lak bi ci station bi la yam yamul fi quoi way dañ koy gëna gëreum yalla gëna ko gëreume yalla diko santé yalla ndax ñun ay ndaw leen conseil mo tax rek ñu nek ay ndaw xalé yi ndaw leen mom mi capo ngamal 98 la judd xam xalé la mu téla am place am joma ko may fulla ko may fulla fayda ndax dafa am li nga xamanteni dako am conseil am ni nek ginaawlam am ay nawlay am en fait il faut mu def différence mo ma waral tay li ñun ay xalé yi nawlen nak ko deug yalla ñu leen jaajeufal bu baax baax xana di la baye nga waxe sa del ñemu rek ni la doon setan ak lan dan conseil ngay jox jeune yi nga xamanteni am nañ seeni at te ñi ngi def leneen lool daan doole manam ñi ngi def liggey bu yomb bi nga xamanteni mom lañu bëri di def non dama koy gëreume sama yaay di guddu fan wërgu yar man dal lool lay ñaan ndax ñun de art bi am nañ ci lu ne gis nañ suñu bop bu baax ndax art bi lélé da nga gis nga xamanteni lay ñëw fi sax nga poser ko mu jël sa numéro en fait mu wola conseil la ne la rak jappal dina baax en fait dañ ci gis nit nga xamanteni day ñëw bëgg liggéey ñun ñu yaatal la fa deug yal nit bu dañ ñi akiré ni ñi ñaan rek guddu fan awer gu yaram ak kepp koy liggéey ci art pose ñing lay jaajeufal bu baaxa baaxa baax dara ñaanal tamit yalla tek yalla gën leena tek ci yoonu bu baax bi nga xamantene ci ngeen nek ni bele seen morom yu bare bare ñu leen di digal am nañ royukaay duñu sori ci suñu rew am na ndaw yo xamantene bëggu ñu dara lu gënne seen poste soxla wuñu ki la ray kenn xaaruñu kenn ci dara te ku juk mo neexa jappale ku nek ci won mo neexa yobale ñu leen di jaajeufal bu baaxa baaxa baax ci ba legi ci seen émission ñu tuddé ci seen chaîne kasuma TV
ñi fi ci ben way jo xamantene mom tam day daan dolem fi ci marché jor ba legui neena len marché bi nañ fi dugg nañ dugg ci bi rok rok xayat yek fepp batay ñi ci marché ba legui neguñ marché bi dañ lay nuyu bayle nga nuyo fatal ñu tour bi assalamu alaykum ma len nuyu bax di len ciaru bax bax di nay mbok julli yeb nekk nga taybe di len ciaru bax alissise lañ ko wax ali no def ci marché bi ngay daane sa dole wa fi ya daane sama dole ba mel fi ñu la fekk moy sa place Fira bonye pladi, dal mo kamo na mo silen, efem na vinye mo, kam mo kala jiyen mo men gana bag, men efem nek tala pladi vias mo kamo na mo men daru ubi, engo daru ubi kwa, men nek ku pladi kamo na nyom kigo daru, men efem nek mi tiba kamo dal lal, kamo na sa efem nek mi tiba kamo dengo etarbi, mi tiba kamo dengo etarbi, silen silen ya kwa, ke mo men kamo timit. Ni bëggona xam ba xam qualité gi fi nga koy passer Dakar ndax da ngay jaay bu su qualité wala fan ngay julije ndax ñu bari dañu sel na julije bu joge sé dañuy dem julije ci yeneen rek ma man mom fi la passer qualité dama fenn salum la dëkk nak wax di jaal mais fi la passer qualité dama fenn même ba sur qualité sa mang ndax place bé dama koy door ubbi quoi ndax nit ñi xamaguñ ko lool waaw même ba sur qualité mang fi ni bëggona xam ba xam qualité daw ak ren lan nga sétlu ci différence ba xam ren mo tane wala daw mo tane won ndax ñu bari waaw ren la de ren mo tane daw mom corona be taxun ka mais ren mom yalla dogona bak mbir mom xawna wañe quoi mais ñu sant yalla bax nak ren la sant ngi sant yalla bax wax deug yalla am nañ ko waxe wa marché bi dañu joggé ci lo xamantene metti na lolu mu dal ci seen kaw muy marché bi nga xamantene ci dafa am wet go xamne dafa lakone ci corona bi muy ndogal suñ borom ñu joggé ci yeen nga daan seen doole ba tay nga nek sa place bu bes ñu bëggona xam yeen jafa jafa nga jankontel bu dé yag nga ci marché bi wala yeen jafa jafa la mas wa marché jor di jankontel ñu bëggon ko xam tay wa marché jor wax deug yalla mom ñi jabandou trop ci walu bo neet bu sutu bu neet bu jore sax dañu jallante way le walu ndox walu ki ndox marché mom mère bi da war na ci jappat bax ku defalat marché bi